auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di ziar ngeen waa Darou Salam Chifahou ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay ziar di la ñaanal defaru àdduna ak alaaxira. te nag ñu ñëw ci ñi bëgg a tukki, ndax laaj yi ñi bëgg a tukki ñoo na fi lool bari na fi. dañoo bëgg a tukki tukki nag nit ki bu koy dem moom day wut wàccaay, ndax lu mu gàtt ma war naa am passeport, def sabab yi koy may suñ borom tabaaraka wa taala yombal ab tukkeem. waaye ginnaaw bu wutee yi koy waral yu mu daw ci yoon am na ay ñaan yoo xam ne ni suñ mag ñu baax ñu bàyyi nañ ko fi, te wax nañ ni képp ku jàpp aw yoon wala nga bëgg a tukki boo ko dee ñaan suñ borom mën na laa defal tukki kooku daal di yomb lool. kon nag ñu ñëw ca li nga xam ne ñi mu bëgg a tukki ñoo ngi koy laaj. kooku daal liñ koy digtal mooy mu jël turu dëkk ba mu bëgg a tukki, muy Amérique wala Espagne wala France. da koy jël turu dëkk boobu la jël adab ko, bu ko adabee xam ñaata la. bu ko xamul nag mën a dem ci sëriñ jaar bu ko jege mu jàngal ko loolu, xamal ko fexe ba xamal ko loolu. boo ko adabee boole ko aw turam moom yu bëgg a tukki mu jox ko lim boobu muy di koy jàng nag suma sabila yasarahu moom lay jàng lim boobu. bu adabee ñaari lim yooyu turu dëkk ba mu bëgg a dem ak turam moom xam mu jox ko lim bi ñaata la, sëriñ jaar bi nee na ko nangam la. léegi nag mu koy jàng lim bi saa bu xëyee suma sabila yasarahu saa bu ko neexee mu jàng ko ginnaaw julli farata bu nekk yor kursam. incha allah rabbi bu dee tukk rek la bëgg moom suñ borom dana ko ubbil yoon wa mu gaaw ci moom lool, su bëggee dana yomb ci moom lool. kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéwul yaa defaru àddina ak alaaxira. auzu billahi mina seytaan